duma def loolu dama bàyyi man saaga yi nga ma saaga ak li ma naqari ñëw jàpp yow sa combat lii ma lay wax yow seede nga ko àdduna seede neen ko parce que TikTok bi mbedd la loo fi wax nit ñi dégg neen ko loo fi wane nit ñi ñuy dem sa coowu rakk jeex ma génn ci téyewaat suma bopp nekk ci suma mbir keroog bi ngay gërëm bindal sëriñ nante maa ngi toog di la seetaan nga jéggi waaye li seddal suma xol mooy yàlla laa doon jëflanteel te moom xam na ko kon yàgg nga di ma saaga man ma noppi yow am nga problème ma taxaw léegi nag ban problème laa musa am yow ba nga taxaw yow parce que aw ma fi problème Medina Baye laa demoon suma kër sëriñ ñu tooñ ma xam nga ci réew mu civilisé man li ngeen may waxal yëpp duñ ko wax nit ci réew mu civilisé man dama dem suma kër sëriñ ñu agressé ma kidnappé ma filmé ko loolu du suma gàcc den ma tooñ yow nga am ñaari doom ci réewi tubaab seen baay nekkut ci seen vie yow rek la ngay def loo mën ak loo mënul doomu jàmbur dem ñu tooñ ko dóor ko yow nga kontaanee loolu di ko publier di teg xoolal fu sa doom di mujje loolu lebal doomi jàmbur ñu fay ko sa doom balle ba dafa am koo xam ne foog ma wax ak moom tey foofu yëpp ñu jaar man du may fàtte dara dafay xew ma denc toog di la xaar saa yoo defee dara da ngay foog ne fàtte naa ko damay xaar benn moment rek ma dugg def lu ma neex mais yow yaa njëkk a wax man sa ginnaaw laay topp nga ne man bi ma la jàppee nga may wax bàyyi te nga mag ma lool musuma la wax yaay man nangul la sa doom nga ne déglu nga sa bopp rek nga ne man dama la wóolu man Cheikh Ahmed dama la jox confiance su may wax téléphone nga nekk fa yow danga ma enregistré rusuloo wax loolu publiquement nga war a jëflanteeg ñeneen waa su fekkee man ku bon la man dama bon yow ñu xaritoo man ma wóolu la yow ba su may wax nga ne fa yow nga enregistré ma pour denc ko pour ëllëg kan moo bon finalement danga koy wax ma ne waxkat dëgg mooy ki am dégg-dégg nga xamante ak nit mu bëgg la nga bëgg ko nga ne ko papa mu ne la doom mu óolu la ba moom si wax mu ne la xaaral ma wax ak keneen yow nga dégg wax boobu enregistré ko denc ko pour ëllëg nga ne loolu armol
nit ñi di la déglu di la seetaan sa ay niti tey di la seetaan man awma sa benn enregistrement dencuma sa benn audio ndax bi nga may audio man danga ma wóolu woon kon jamono du naqari ma def ko waaye nag yow loo am su yeboo nga préparé ko la 11 nga teg ko de loo munti am denc ko nga teg ko ku yàlla bind ci kaw àddina munut maa noppiloo wala baloo ma nit ko amul sikkuma ko nit ñi maa joxe rendez-vous loolu man la du nit ñi ku ma woo nag waaw laa lay wax nga ree ma ree nga ñaan ma may la mais bu la 11 jotee maa moom suma téléphone may taal bakkan bi dem rek moo ma koy teree taal waaye nit ku yàlla bind ci kaw suuf si amul ndax suma objectif dama koy atteindre par la force mooy yow Rokhaya Fall sa gémmiñ googu man dama ciy génn suma yaay dëcc ba pare ma wax la dara fajar bi dégg naa la nga wax ba tudd suma yaay billahi wallahi tallahi bis boo waxatee sa gémmiñ gi suma yaay turam génn ci dinaa la tàqaleeg say doom ndax yaay rek la yow da nga jur man den ma jur aw ma yaay ju tëdd yowmal xiyam booy tudd yow ay cëram nu mu la neexee loolu day dakk fii la yem bis bu sa gémmiñ tuddatee suma yaay man nga amal problème da ngay yem ci man waxal ci man lu la neex mais suma yaay sa gémmiñ génnati ko billahi wallahi tallahi jàmm du am sa diggante ak say doom maanaam yow Rokhaya Fall ma mu lay neex dig ma ba mu lay naqari dig ma bàyyi mais xadi soxna suma yaay xadi ja la tudd xadi ja xadi la tudd sant ja mais xadi soxna leen koy wax non xadi soxna dootoo ko tudd bés bu ma ko déggatee sa gémmiñ ma dégg ko man non jàmm jeex na diggante yaak say doom parce que sa doom yi niñ fooree ci yow la suma yaay fooree ci yow ci man di nga mun a saaga suma yaay ba pare dem tëddi xaw ma da ngay màndi xaw ma da ngay tux waaye sa màndi gi di nga ci génnee suma yaay mayu ma la ko su paasee tey bis bu tuddatee suma yaay ma dégg ko dinaa jug ci sa diggante yow ak sa doom jàmm du ci am ba na tukki ndax soo amul respect ci suma yaay aw ma respect ci sa doom soo amul yëg-yëg ci ndey ni mu fooree yaay ju dee man aw ma yëg-yëg ci single mother bu téye doomam duma la wax dara nag duma la def dara man nee naa la maa ngi lay seetaan su ma la seetaanut am na ku may déglu dama lay déglu man loo wax dégg naa ko mais ma déggati sa tur yow mu génn suma doom sa tur yow suma yaay génn ci nga tudd cëram man Cheikh Ahmed Cissé barke Cheikh Ahmed Tidiane mi ma yaakaar ak fii ma toog su dee li may wax du dëgg ci man yàlla bu ma yegg lépp lu ma xam ci luy tàqale nit naa ko def yaak say doom te ragaluma dajeeg yàlla buñ fa taxawee moo saaga suma ndey ma tàqale ko doomam parce que waxtaan wax dëgg ca la suma yaay defu la dara man maa la xam man maa jëflanteeg yow yemal ci man point man tudduma sa yaay vidéo boobu amut audio bi amut écriture bi amut musuma ko tudd tudduma sa baay parce que defuma dara man yow laa joteen ci yow rek laa yem waaye à partir de maintenant nga dof-doflu ba mu rëcc la sax ma dégg nga ne ndeyam suma ndey man billahi watte te ma wax la dara bés bu may toog di bind dëddale bi dama koy caméra teg ko ci TikTok bi su ma koy sànni dama koy caméra ñu toog ndayoo di nga snabati ak say doom aw ma yaay bu ñuy saaga gratuitement amul te mën naa koo faj faal billaay dinaa ko faj billaay dinaa ko faj loolu tey la yem waxal tuña waxal njëf yi waxal kooy bu gàtt waxal taati kanji yëpp amul problème man la attan naa ko mais ndey it has to stop and it will stop today immediately mayu ma la nga tuddati suma yaay ci say wax
ndax mbirum TikTok yaay bokkul billahi wallahi tallahi bis bu ma déggatee nga tudd suma yaay dinaa la dëddale ak say doom te duma ko def benn fan duma ko def ñaari fan te man suma bopp may toog bind ko man suma bopp maa koy jat te par ñetti fan yu jot dinaa ko def ba ngeen tàqali ko nga xam ne man awma yaay ju ñuy saaga te lii nag xoolal maa toog devant 12,000 personnes wax ko ci àddina te Sadou Nguindé jàpp ma maa ngi ne xewu di xool lu tax ma wax ko mooy awma yaay ju jigéen di saaga te jotewu ma ak yow dara te suma yaay defu la dara tëdd yowmal xiyam ñaanoo yàlla jéggal ko ñaanoo yàlla yërëm ko respecté woo ko tudd ko saaga ko billahi ma dëddale la ak say doom xam naa fuy métti nag te ku mën a xeex laa te am naa lu ma xeexee loolu tey lay yem tey jii lay yem du amati moom ba àdduna tukki waxal nag lu la neex du amati par la force day yem neex lewu ma négocié wu ma te yow boo ko weddee rox li ma lay wax boo ko weddee maanaam boo ko gëmul yow maanaam yow boo gëmul li ma lay wax rox boo ko gëmul yow taalal léegi rek saaga ma adduna ñu ngi xool benn weer dina jàll ñaari weer dina jàll dinañ la ne ana Luka Gibson yow boo ko weddi rek saaga ma mën naa wala mënuma du nga ne ay menace 2 balles yow kay saagaal rek ñëpp a ngi toog di seetaan adduna yëpp ay seetaan yow saagaal rek yow tuddal Xadi Soxna rek wax ci lu jaaduwul après ci ngay comprendre lii du maag du maag yow rek adduna ñooy seetaan te bul fàtte waxoon naa la ko dama la koy rappeler dama leen ne lundi bii incha allah dina am rawxaan bu ndaw bu ma la yónnee sa kër dina dugg sa yaram ba nga xam ne am na lu dugg ci yow nekk sa néeg bi di ko yëngal ba nga xam ne am na lu fi ne mardi mercredi taxawal na ma da ngay fen gisuma dara ma yónnee bu ko gën a rëy te la 11 jotagul yow danga may bàyyi mu lay neex ak naqari te tàggu naa la nag du nga ne da nga am maam ak da nga am nangam jugal de na sa mbokk yëpp jug dama muñ ba sës fii laa mën a yem te képp koo xam ne nag bi ma rox si di saaga tooga woon naan noonu na ko bàyyi kii papaam la bu mu ko tudd cëram bu ci wax mën na ñëpp seetaan sàkkuwuma ko partagé sàkkuwuma ko aimé sàkkuwuma ko bëgg man kenn képp mën naa ko leer na ma leer yàlla ne Roxaya Fall moom dina génne Cheikh Ahmed ci gémmiñam altine la de rendez-vous boobu yàggul su ma la ko yónnee lundi mardi ñu def 72 heures mercredi yow jeudi fajar teewal na ma da ngay fen dara jotuma ñëpp ak lay xaar lundi ak mercredi yàggul te la 11 jotagul su fekkee damay sóob wala wax ju rëy laa mën tey la samedi di dimanche moo ci tegu altine moo ci tegu mercredi lépp leer ñu xam fan la wonentu di mujjee ki gëtëm ba xam làmmiñ bu rëy laa amam waykat yi dañuy du yow moom yow Roxaya Fall di nga ci xam dara yow Kaliphone yow amuloo jom yow may ma tuuti ba ma pare yow bi nga duggee ci man ba tey yàlla musut laa def lu ma neex lu mën a xari sa réussir bi gën a rëy mooy jëndal sa jabar ak sa doom lal buñ tëdd ça veut dire que balaa lal bi fu ñu daan tëdd question bi du lal bi mais balaa lal fu ñuy tëdd papa juy ndamoo jëndal naa suma doom lal yàlla bu ma booba bàyyi jur ci diggante bi yow Kaliphone kerek bi nga waxee sa turi jabar daf la génnee ba asib sa yére ordre savel ko ñëpp sa ndey ci biti nga génne ci biti moom daf la génnee ba tey comprendre loo ñu takkati la manoot yóbbu la ngir danga doon jéem a yakkataan ay jigéen ba tey comprendre loo yaa ngi toog rek tab moo tax bi ñu la jàppee noonu ma ne suma xol seddagul yow wax naa la ko daaw ma ne la koo xam na jóg yow duma la mooy par 90 jours laa lay këpp coow pare naa ci yow Rox da nga amut jom xam nga bu njëkk dama la xabtaloon rek ngay dugg ci loo war a dugg yëgoo ko bii nag dama laa tàggu yow Kaliphone amoo jom yaa doon waat ne sa audio du mus a génn
mu génn nga ne c'est normal wallaay yow maanaam liggéey la sa yàq xam-xam la sa jëf rek moo lay at yow toogeel na lee aw ma sa jot yow keroog bi ma gisee Adamo di la yedd damaa jooy ma ne Adamo mi ci ne woon dem ba xam ne amul njëriñ tuub yow mii woote kilifa nga ne ci mu lay yedd loolu su la doyul gàcce du ma wax ak yow ba pare maa ngi la gis nga ne li nga nekk ak Rox benn moo ma naqar yéen nekku leen benn di yow yaa doon wax ne am na loo ko amal du la tudd ba àdduna tukki nga ne da ngeen nekk benn fu ngeen nekkee benn xul fu ngeen nekkee benn fu ngeen nekkee benn fu ngeen nekkee benn bu kenn cottal sa morom si ci biir masla bi nag yow bañ la jàppee fii la taxaw moom kay jàpp nañ ko di tëb di dal mu xam ne jàppuñ la mu ruuxaat yow it da nga koo jekkoogul rek bis boo jekkoo rek yow it da nga koo jekkoogul rek bis boo jekkoo rek yow it da nga koo jekkoogul rek bis boo jekkoo rek yow it da nga koo jekkoogul rek bis boo jekkoo rek su luy doy doy donc man ànd boo xam ne ku amul xam-xam sax xam na ne du dem lu muy miti ak ànd ak Rox man lan laay gañe man su ma ànd ak moom lan laay gañe maa ko servir maa ko indil ñu ko may xaalis naa la Babs Diaspora ba ma woowee dama ne ko jëlal Rox maa ko ñu ko utal sponsor ci TikTok bi boole ko ko may xaalis mu di ma saaga ma di ko muñal buñ ko cottalee ma taxaw ci borom Roqeya Fall man bu ma bonoon bay naan sàngara di përëb moom waroon naa rus ne Cheikh Ahmed Cissé ngi naan sàngara nit day am lu muy jom fii kenn ku ci nekk am na xarit boo xam ne bis ñëw na mu def la lu bon nga rus nga noppi ngir yow yaa baax ngir yow yaa baax waaye fi Rox jaar ci guerre suba kanam dama taxaw ci booram mu ne man maa tax mu xuloog Adamo fan la xuloog Adamo seen guerre bi dama ko fekkee man boobu xaw ma sa Adamo xaw ma Rox man nee naa leen yàggul ma ci defante bii Kaliphone mooy première Adamo mooy deuxième te jigéen na ma ci dugal du man suma décision bopp maa ngi la dégg Rox nga ne man mënuma xeex nga ne ndax kuy xeex du joxe dat tu as rien compris ma wax la li yonentu waxoon alharbu xidda du ma ko teg ci wolof mukk yow dama jël suma temps gis nga daaw dama laa audio woon na la roxee nga ne ma ne la baal ma yaa maa la tooñ baal ma audio ko Adamo di la neexal na bu ko bàyyi daaw booba laa jug man dama la gas ba jot la Roxee Fall bis biñ la gis nga bi nga demee ci gaal yi sa waajur yi foog ne dee nga bis biñ la dëjël yow ba saraxel la ba pare ci nga woote téléphone yow dañ laa dëjël te deewoo la 11 jotagul de dama ne la su keroogee nga dégg loo musul dégg te sa yaay du ci bokk duma ko tudd sa baay du ci bokk sa sœur yi dama leen di épargner tegagum na li sa jëflante duma ci bokk yow kenn képp laay wax concentré ci yow ba nga jàllaat leneen ma jàllaat c'est pas la 11 rek la am de ci laay ubbi sa dossier yow ci zahir waaye ci baatin bi door naa altine ngay gis suma gan yow dama lay noq ci kaw noq la ci suuf ndax maa la mën bis biñ la dëjëlee yow bis biñ la dëjëlee ba pare ba yaakaar ne dee nga ci nga woote téléphone laajal borom xam-xam yi lan moo nekk ci ñu dëjël nit kuñ jàpp ne dee na te deewul yow bu la 11 nga koy dégg pour sa ex jëkkër sa ay doom sa mag sa ay rak sa yaay sa papa wallahi duma leen tudd yow kenn képp laay wax soo tontoon nag yow ba jàll ci lay door a avancer yow foo jàll rek fa lay jàll te su ma leeroon ne nit mën na ma bàyyi loo wala damay toog mu yàgg ma bàyyi du ma ko commencé mais ku yëkkati téléphone woo ma wax lu rafet laa lay delloo nga wax lu nice ma delloo la lu nice maa moom suma téléphone su may taal kenn du ko yëg
te gis nga Nabulaay jabaru boss nag ma baal bu la 11 parce que li may tudd Rox moo la ci laal mais du suma jubluwaay may ma loolu roxee jëluloo sa time defal sa homework loo mën a gëstu ko looy wut ko mais man Cheikh Ahmed bu ma toogee ba taal suma laay nga xam ne kenn musulaa xam kenn musulaa waxal ñëpp dañuy duul exemple la nag ñëpp duuluñ ne waaye waxin la yow di nga xam ne toog rek ak sa plafond naan ba mandi di saaga ka xaqataay ñëpp a ko mën man du ma aj plafond du ma mandi damay toog li su jàkkaarloog yow fu coow bëree nga dem yóotu sa whisky naan ba nelaw tëdd di nga régler de man moom dootoo dugg ci man te ma bàyyi loola xela gis nga nii rek yow nekkatoo parce que su ma làmmiñ baaxul su ma làmmiñ tooke la gis nga ni sa yaram bi di tàngee fi nga toll nii léegi sa naw bi mel ni luy dog mënatoo nekk dama bokkut ak nit ñi su ma ko naree dama koy ba du ma brosse su ma gémmeñ sa du ma ko raxas pour wax la li ma la bëgg a wax fii kaane am na fi ku juutuma roof ko sa tuun suukar am na fi ku ree ma jox la nga lekk jotewuma kenn tooñuma kenn manqué suma bopp li ci mujj récemment yow ngay jigéen yow xamuloo man lan lay xeex yow xamuloo lu jaamaan de fii nga daan toog na wéyam neexu la yow doo ko déglu talluloo ko may xeexal ay jigéen xamoo ñaata jigéen leen xamoo sa yoon nekku ci nga ñëw ne yow yaa boot jaamaan te Kaliphone dina kaa ba suba doo ci ñemee dugg parce que dofuloo Adamo dina teg lu ko neex wax doo ci dugg man Cheikh Ahmed xamoo lu may xeex kuus bu noobul sa ay moromu jigéen yow nga ne danga may saaga ngir jaama loolu mujj récemment ma toog xool yow ban yabeel nga ma yeb man wax naa ak jaa ba pare ñu régler lu ñuy war a régler nga ne yow yaa ci dugg moo tax ma ruux kii ñëwati yaa Ramzi nga ñëwati ne paa bi ruux na man ruux yow est-ce que ça va ñaari at laa la moytu amul moytu léegi damay ñëw tudd sa tur wax la yow xaw ma Ndey Daba Faal xaw ma Rox xaw ma Roqee Faal billahi wallahi tallahi duma la moy duma la moy de duma la moy benn yoon duma la ko may duma la moy de sa nappaate yii ngay def jigéen ñi def leen ko ba pare Rox xalaatal tuuti vidéo bi lalu sa am ci man leerul 8 secondes la su ma neexoon weddi ko ne AI la dara leeru fi dara leeru fi mais dama maanaam liberté daf ma jaral lu ne 500,000 rek la ma lalu saa laaj su ma neexoon jox ko mu jeex dama bañ ñëw ne bu génnee man la mu génn ma ne man la waa ku assumer yaramu ne kooku leneen mën na ko sax boo xamee mentalité nit ngeen génnee wax ba doyal 1 an 6 mois ma def bu gën a pire pour dundalaat suma business dem suma yoon après da ngay seetaan mu jeex nga jàll ci leneen rek c'est tout bële moom tayuma ko waaye bii maa ko tey def ko propose li su fekkoon ci saase laa ko def loolu damage control la maanaam den ma laal damay justifier man nitu intérêt la ñeenti produit laa am soq régu àndalaa buri doy waar àndalaa buri xam neen ko soq xam neen ko doy waar xam neen ko régu pour guddal réyal la waa nan la ñuy waxee ne yow lu ndaw nga am nga jaay munoo jaay di defaraat business bi 1 an 6 mois laa ko def business bi continuer dem suma yoon mais du ma justifier nga may wax ay
da nga am audio diw bi nga doon wax ak diw man dama lijjanti loolu yow kon xamoo ma damay assumer jàll ci leneen mais yow bu ma la jàppee ba bàyyi la yow TikTok bii ku ne dina la yàlla ne jinjëru xew ñi ñëpp xamuñ la den doon wax rek mais yéen team bële ak team bi yéen ñëpp su keroogee la 11 def leen otage yu rouge parce que bëgguma jàmm ngeen lal moquette yu noir di sàqar mi ndànk te ku ma abar musóor ma jël ma jox la benn 2 heures de temps bu saf sàpp toog di la xaar nga jàll ci ndey ma indi sa yaay teg nga jàll ci papa ma indi sa papa nga jàll ci rakk ma indi sa rakk nga jàll ci mag ma indi sa mag nga jàll ci xarit ma indi sa xarit waaye man yow rek laay waxal yow kenn képp sa trajectoire volume 1 laay indi la 11 Roxee Fall Pikine Roxee Fall ba Maroc Roxee Fall Europe pare naa ci volume 2 bi nag mooy yow sa bopp sa ay personal stress ba nga ñëw TikTok ak ni nga fi nekkee soo jàllee ci leneen ma jàll ci leneen man duma xeex bu tilim bugguma tooñ damay am defet ku tooñul du am ndam ku tooñul da ngay am ndam ku tooñ doo am ndam mais yow Roxee dig ma ba de par force indépendance totale moom dama koy am ci yow Aliya maa ngi lay gis rek yaa ngi am suma jot xam nga sa jëkkër musta ñëw TikTok te aaye na la TikTok nga bañ toppal rok su bëgg ko mais man defuma la dara tooñu ma la xaw ma la wax dëgg yàlla musuma laa tudd maa ngi gis li ngay def yëpp gis nga lu salte li ngay def bu ci dugal sa famille xam nga ni ma amee jot ba xam ne sa jëkkër xam aaye na la ko TikTok noonu laa xamee sa tur ak sa sant noonu laa xamee it ne yaa ngi France noonu laa la mën a lijjante duma la plainte ngay ñëw Sénégal di am problème mais soo dofloo yow ba sa turu jëkkër ak sa famille jëkkër ñëw ci TikTok bi yaa leen tooñ te avertir naa la nag kenn nga ci faux compte Roxy avertir naa la de Aliya ñëwaguma ci tur dëgg bi ak sant bi ñëwuma ci sa jëkkër tudduma sa doom dama lay war rek ne sa jëkkër ay woon na la TikTok yaa ngi France yaa ngi amee sa faux compte di def sa sale boulot boo ko continuer na nga ko assumer s'il te plaît adduna yëpp ñen ñaay seetaan wax naa ko pare naa ci jigéen la nag moo tax ma avertir ko bu doon góor maa ngi ci kawam mais TikTok bii yaa moom sa compte mais ku la tooñ waxal ak moom ku la tooñul bàyyi ko man tudduma la waxuma la dugguma sa affaire man ak Rox ba ñuy jëflante du sa affaire bi ko Iliman Lam di jox $1,500 euros yi mu di ko lekk mayut la ci France la ko jëli ji mënu koo weddi du fen man duma ko fenal bi muy signé contrat lekkuloo kon bu saaga jotee bàyyi ko moom mu saaga ma waaye bul ci dugg loolu rafetul am maanaam bi ma jotee seen information am yërmande ci yow nag xam sëy ni mu sacré moo tax yow laa ci avertir mais ñeneen ñi duma leen tudd ñoom amuñ barke boobu télé Princesse Ndiaye bëgg neen Rox xaritam leen dañoo fidèle ci moom ñu nga toog Amérique toog Canada di dëbb seen ruq ba mu mokk tudduñ ma dugguñ ci seen yoon nekku ci parce que guerre la mais guerruma ak ñoom te pourtant Princesse Ndiaye bu ko neexoon di def yëfi bon yi ngeen di def bu neexoon télé mu def ko dina seetaan Rox mu saaga ma pare du ko dugal sa kontam mu yoonam nekku ci mën nga soutenir sa nit ta doo tooñ dem leen ngeen soutenir man bugguma tiim bu ma jàppale tiim naan di tey seen yoon nekku ci man kenn kese la ndax man xam naa ne mën naa guerre bi te man duma dem nag nekk ak Rox ci jàmm ba problème am may jaay suma nit daan kaay leen xeexal ma duma ko def bugguma kenn soxlawuma kenn ay jigéen ngeen fii Rox yegg si tey ak man
su xooloon démb du fa yegsi yéen a ngi def nag bii mooy ñaari avertissement gis nga àdduna bii kenn mënta téye sa secret parce que koo wóolu na keneen wóolu keneen wóolu keneen te am naa réseau am naa jot am naa ay soppe am naa xaalis fu xaalis di lijjanti information dama koy am te am na yoo xam ne den maa bëgg naturellement den may wax donc nekk leen jigéen ngeen toppatoo seen mbiru jigéen te bàyyi yëfu TikTok bu leen ko dara jaral yow Alié bis bu ma tegee sa jëkkër ak sa famille jëkkër Rox du la mën a dimbali mënu ci dara te pourtant yaa ngi sa sutura yaa ngi sëy sa sëy defal lu la neex man laajuma nga bëgg ma woowuma la nga jàppale ma mais mandul ci man parce que tooñu ma la nag wax dëgg yàlla tooñu ma la as gor bu la tooñul bàyyi ko te lii ngay def tey am na ñu la jiitu woon doon ko defal Rox kerek bañ amee problème daf leen seetaan te jàmbaar dëgg bu war a xeex soxlawul tiim waxtaan wax dëgg ca la yonent yàlla Muhammad ba muy woote xare moo jiitu woon jiital rakkam Aliou jiital ay doomam ak i goroom jàmbaar dëgg boo mënee xeex man maa ngi nii dama ne nante yi neen toog xaar ma yeneen fans yi si balcon bi neen toog ote su xaar la 11 man kenn képp la maay dugg ci terrain bi waaye yéen nag muy jàppandu ci yéen bugg leen a saraxe man Cheikh Ahmed Cissé billahi wallahi talaay ku repput ñeme woo ma koo gis mu affronté ma laaj ko lu ko dal parce que koo xam ne bu jàppee du bàyyi bu la yéegee du la wàcc te bala laa yéeg da koy leer ne képp na la fu baax fu dëgër door a mën a yéeg sa kaw ba pare Rox moytul de information yi ngay wut nii mën naa cee boole nit de wax ko lu neex ci yow ci man te du dëgg nga pare ma rus loola man dama koy def naa ko Kali def naa ko ñoom Adamo suma guerre la fi mu nekk ni mën naa créer suma nit parce que sa team am naa fa ay modérateur am naa fa nit mën naa leen di utiliser ñu jox la lu leer nga foog ne lu leer la nga taxaw wax ko ma rus loola mais yeggaguma ak yow foofu ndax li ma am daf ma doy li ma xam daf ma doy te dara du ci doon sos lépp lu ñu vérifié la ay 7 mois ci ginnaaw mais bi ma duggee di def suma def nga dugg ci laa ne waa kii du tudd Adama du tudd Soko du tudd kenn man la yem lan laa ko def te yow maa am njëriñ ci yow conseil la del commencé di jël ay how to call it del commencé di jël ay nu mu tudd sponsor ay prix ak yooyu bi nga ma fréquenté nga commencé sol ay prix par TikTok balaa nga may xam musul am maa la ci conseil di la ci jàppale mais bref jëluma ci sax crédit man la du man loolu amul solo mais balaa nga may xam man publicité loo kenn dang daan ñëw wax dem xuloo dem bi nga ñëw wax dem xuloo dem mais balaa nga may xam man publicité loo kenn dang daan ñëw wax dem xuloo dem bi nga ma xamee man nga commencé dugg ci ay publicité nga may xam man publicité loo kenn dang daan ñëw wax dem xuloo dem bi nga ma xamee man nga commencé dugg ci ay publicité parce que ñëwante ak yërmande bi ma am ci yow Roxee Fall Ndey Daba Fall doomi Ajaratu Coro Fall mu baax ma ci àllaxira yàlla na ko yàlla jégal te yërëm bu TikTok fayee amoo kenn nit ñi bëmax neen la nag ba nga dugg ci Cheikh Ahmed Cissé erreur bu gënu koo rëy noo gën a foncé ñu gën laa reetaan gis nga nit bul am feebar réseaux sociaux moom la ba lu mu la def loo nga def ko tey boo jooyee ban yaay moo lay nax boo jooyee ban baay moo lay nax te xam nga sa diggante ak say sœur neex na wala neexul xam nga ci dara duma ci wax dara le 11 yow xam nga ci dara te ñun ñi xam Allemand ni ñu mel nit ku ñuul ku jaar ci gaal nekk black immigrant nit ku ñuul ci biir Allemand nga am fa jëkkër ngeen tas mu bàyyee la doom ça va tout dire Allemand bu soxla doomam nit ku ñuul du ko jot
loolu yëpp sa kaw yow kenn nga ubbi front yu bari ci TikTok yëpp sa kaw yow kenn nga teg ci mën a tooñ nag yow da nga mën a tooñ da nga mën a sos da nga mën a duul da nga mën a fen da nga mën a yokk wax da nga mën a aggraver da nga ñemee garaaw lii lépp laa comprendre loon moo tax ma yërëm la nga saaga suma ndey mu doon bulux bu rëy ma wanaasu ko rek toog noppi nga di ma xas ci lépp ma noppi waxuma dara nga di ma tuutil ma noppi dama dégg wax lépp lu ma wax dégg naa ko mais damay xool the bigger picture mooy lan kii jirim la baayo la te moom kenn ak ñaari doomam la nga dem ba loolu ma lay moytu ñëpp jàpp ne yow dafa am loo ma xamal dafa am loo ma téyel dama la ragal non man kenn xamalu ma dara ndax luñ ne maa ko def damay assumé luñ ne maa ko dama koy assumé kenn xamalu ma dara li may nëbbu dëgg du génn suma gémmi man ñetti nit a ma mën a wor ci àddina mu saf ñetti nit képp ñoo ma mën a wor ñii moom buñ ma waroon ma dee suma bopp man benn Babacar Diaw maanatu ñaar ñii moom buñ ma waroon ma dee ci àddina nag ndax ñoo xam ci man lu ma bëggul nit xam suma bopp man Babacar Diaw suma meilleur ami ak maanatuloo jaan ku dul kii lu ma sëkk ak yow bu la neexee teg ko ci biti léegi nag sa tiim bi yëpp ak yow sa rëy làmmeñ yóbbu na la nag ba nga jàkkaarloog Cheikh Ahmed Fall amul bunti dellu ginnaaw de mais luy tooy yow ci yow lay jóge kon démb barki démb dama doon tukki tey dama doon tukki démb nag joué nga benn rôle mais casting bi dafa des audio bi soo ko dégloo Kaliphone Sall moo teg dil Ramsi Yaago na ko xaaral ma wax ko na ko am naa sa la motif kon am na wax ju jiitu boobu yow nga waat sa bakkani doom ne di nga dem lijjanti ji xaalis pour jënd taatu mo sa moromu jigéen yaa yow maanaam Ramsi Yaago victime la Kaliphone mooy doomeeraam bi ko orchestré waaye yow da nga nangu soo doon jigéen bu baax bu bëgg lu baax bu bañ lu bon da nga ko naan dañoo jotee TikTok la man du ma génnee taata jigéen bëgguma ko waaye ay kumba extension ay nangam ñëpp nga ne suma bakkan doom maa ngi dem ñëw mën naa tëmbal dara yaa ko wax nit ñi dégg ba pare nga war koo tourné naan sa àqaleen da man ba yow Rox xanaa nga fa ne nit ñi den dof nga dëgër fit nag ak sa mbele gu bon gi naan waaw moom kay sa yaay liggéey na bul tuumaal sa yaay liggéeyi TikTok sa yaay jigéen ju baax la ba mu waree toog na dafa sëy ba dee doomam mi kenn déggut leen ko dut yow suñ ko saagaa yaa tax buñ ko tuddee yaa tax bul nangoote ñu ne sa yaay moo liggéey lii Rox loolu dafa ñaaw sa yaay liggéeyut lii ëpp na ko kooku nit ku baax la na ko yàlla jéggal te yërëm ko ñu topp la sa ndey ko liggéey sa ndey lan la liggéey yow Ramsi Yaago la taatam feeñ Kaliphone ñëw teg la dil nga nangoo joxe 500 000 naan ko mën naa tëmbalaale dara fooy tëmbal ak looy tëmbal nga pare nag ñëw naan non Ramsi Yaago bi mu ne ma sa nangam di victime casting bi baaxul parce que yow mi ndamu taati jàmbur ak yow mi victimisé ci borom taati xaw ma bu ciy dëgg sa personnalité moo ñu réer foofu baaxul de gis nga ak doomeeraam day mët ak imbécile day mët waaye yiw day mët te kuy togg ñoragul bul ree ko ñorle ku xamle nga ne yow sa bos du mu sa feeñ addunaa ngi def xam nga yow da nga manqué effectif da nga manqué affection da nga ko manqué mais yow Rox su ma la bàyyi woon ak Mouhamed Dieye doomeeraam ji nekk ci TikTok bi konoon këf na la bu yàgg ba nga bokk ci listam maa ci taxaw te sa gémmiñ wax na ma ko nga ne ma ba nga ko laay fale Kaliphone moo tax ma dellu ginnaaw beneen bi madame Seck mii nekk Seattle nekk Amérique ak man bul koy dugal ci coowu TikTok lu mu bon moom mu ngi sëy saa yoo waxee ne man madame Seck madame Dieng bul defati loolu
Dieynaba Diakhaté yow xam nga li nga wax ci moom man xam naa li ma wax ci moom xam neen li xew mooy ex jabari Momo Dieng yow xam nga ne lu bari daf doon fen dama fa jógee man jéggalu Momo Dieng nekk ak moom xarit parce que yow xam nga ne daf doon fen madame Seck nag coowi TikTok yi boo ko ci dugalee da nga koy lor génnee ko ci waxal sa wax rek waaye bul ne ñoo nekkoon ci téléphone ñoo la enregistré di bul def loolu madame Seck Rox a ngi wax boobu ba tey musuloo weddi te jote bu njëkk ba ñëwoon nga ci live am wax yoo ma wax ma noppi bàyyi sa jëkkër buy benn bés sa sekk naa koog moom teraanga mais ñëpp xam nen ne Rox moo lay tudd maa ngi noppi yaa ngi noppi te yow yow Ndeye Astou Thiam Seattle madame Seck xam nga ne man ak yow teraanga rek la ñu sekk wax ju rafet rek la ñu sekk coowu TikTok Rox sang lay tudd di ko répété nga ne patt noppi bés bu ma riposté na nga xam ne moom moo la ci dugal ku teey laa nag sa jëkkër dañu sekk teraanga ak lu baax ba ndeysaan taabul bi ma mujj a jël taabul bi ma mujj a jël taabul bi ma mujj a jël jëkkër boobu la yàlla may ma ñëw Seattle nga togg ceeb boo xam ne bi nga ma ko yekkalee keroog ñëpp a ci lekk loolu di teraanga ñuy kaf di ree mu am Gambien bu soxla fu mu dëkk ma ne ko am naa fa jigéen nga dëkk ak moom ba keroog bi muy génn daf ma woo di rafetlu sa jikko sutura bii ak teraanga bii na continuer waxal Rox mu génnee la ci coow bu ma la ci indee moo la ci dugal parce que moom moo ne yéen ak ma doon déglu yéen a ma enregistré moo ko wax na geer-geeram te génnee la ci ma des di sa càmmeñ mu doon di sa sœur te problème du am mais ku ñu waxal jëf te nga noppi ca complice nga te man bu may rey janax ji même yu juddu dañuy deyaale parce que buñ màggee janax la ñuy doon Dieynaba Diakhaté ex jabari Momo Dieng waxal Rox mu génnee leen ci seen yoon nekku ci man la moom na yem ci ñun ñaar tudd bi mu leen di tudd ngeen ne patt noppi mu ngi may bëgg a sàppi nag waaw maa ngi dernière ligne mu ngi may bëgg a soof te bu ma soofee rek dina métti bu ma soofee dinaa jël suma temps kenn ku nekk ci yéen benn 15 minutes bu dëgër teg leen ne leen ngeen dem yow Dieyna moom duma la mooy yow xam nga woo nga ma ba sonn jëluma nga message ba sonn nga ne dag ma doon seet même boo ma ñaanalee du ma wax amin mais musuma la tudd dama noppi kon maa ngi lay moytu Ndeye Astou Thiam madame Seck teraanga la ñu sekk waxal ak sa nit mu génnee la ci coow li moo la ci dugal bu ma ko ci fekk seet dina métti de te duma fen yaa oote guerre ba fii continuer ko rek ala accu amul dellu ginnaaw donc yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ma doon seetaan ngeen baal ma comme ni ma leen ko waxee rek respecté wu ma seen nopp yi tey maa ngi ci oto bi tey moom benn Ousmane Tounkara la bu toog ci oto bi di live dama tukki mais ginnaaw suba incha allah dinañ dellu gàlle la 11 incha allahu da ngeen di sol rouge lal ay malani noir di sàqar mi te déglu ma benn 2 heures de temps incha allah baat bu génn duma ca delluwaat baat bu génn duma ci dellu waaye Rokhaya Fall rendez-vous lundi la mardi mercredi jeudi suba teel taxawal àdduna yëpp di la seetaan nga ne ma Cheikh Ahmed Cissé ñetti fan yi gisuma dara yow doo dara ak sa yu gàtt yónneel beneen yow defal loolu jeudi ndeysaan Momar Ndiaye maa ngi ko dégg mu ne Cheikh Ahmed même bu ko mënul sax dina seet ku ko mën kii jarut loolu kii xam naa ko kii jarut loolu waaye lu nit di jàng dama ko jàng lu nit di mën mu mën ko tegee ko na le kii duma ko yóbbante duma ko yónni man kenn képp la
te li ma bëgg objectif bi mooy Rokhaya Fall génnee ma ci gémmiñam gi bu ma jaaree nële na jaar nii gaaruwaaleem bu ma romb suma tur bu mu ko tudd lii rek laa bëgg te dama koy am par la force. aw ma beneen itte ci àddina bu la raw yow ci yow laay xëy ci yow laay gontu ci yow laay fanaan. dinaa la attaqué ci Rox dinaa la attaqué ci Rokhaya Fall dinaa la attaqué ci Ndeye Daba Fall duma la mooy te lenn lu ci nekk may toogal suma bopp def bañ ñëw la 11 nag te boo génnee wax nii par 3 jours laa lay jël su ma waxee la 11 le 13 laay waxati su ma waxee le 13 le 16 noonu laa koy jàppee yow ba àdduna tukki ba li may wax pare ma takkaat dossier yooyu teg ko continuer waat sa reewaange fii la ëppee sa xamadi fii la ëppee lenn rek ngay def te duma ko def mooy naan sàngara man duma naan sàngara ba pare Rox bàyyil di xaste ci ñaawaay bàyyil di xaste ci ñaawaay en fait nit ñi dañuy gën a bàyyi xel ci yow sa jëmm te wax dëgg yàlla boo rafetee xam nga boo rafetul xam nga bul xastee ci ñaawaay du sa cër bàyyil loolu bul defati loolu maanaam sa ay soppe sa buñ la déggee nga naan nga ñaaw ñoom dañuy rus bul defati loolu. jigéen yi live ci TikTok bi yëpp dañoo am yére yu ñu sol ba mu doy am takkaay yu ñu takk yàlla bind leen ñu taaru fonk seen bopp mën a defaru kenn mayu leen sëvo te bu ñu sol duñ ko solati moo tax ñuy taal caméra mais bu fekkee yow da ngay naan sàngara ba màndi sa feebari amaaja bi Parkinson bi ngay labaj mel ni mbaamu fajar doo mën a def lenn lu mooy aj sa kaw plafond di wax boo demee tuuti yóotu sa whisky naan pare moo tax day saf whisky bi day saf moo tax ngay mel ni kuy tàqamte ko di lekk limon waaye bépp jigéen bu réglé day taal caméraam toog jekk ba rafet ba bugg a dee yow bul xaste ci ñaawaay dama la ko ñaan bul def loolu da ngay rusuloo sa bopp xam nga man su ma toogee naan sa bopp bu rëy bi te yàlla may ma lii doo daan bi compliqué ba bëgg a dee wala ma toog naan sa ñuulaay te maa ngi mel ni ndëbin du jekk bul xastee ci ñaawaay muy benn ñaareel ba tegu ci amoo kayit bu ko waxati nit yow dafa am kàddu yu la warul Rox amoo kayit yow am nga kayit munoo tiim sa bàmmeelu yaay ñaanal ko munoo tiim sa bàmmeelu baay ñaanal ko tey bu la sénégalais takkoon di la muur doo ñëw soo bëggoon a dugal sa doom yi léegu góor pour ñu xam seen aada ak seen cosaan doo ñëw nee naa la man maa la ko informé jëlal avocat bu la 19 plainte nga am loolu kay maa la ko wax man sénégalais bu dem am kayit te mënoo ñëw sa réew kon yow xasta ci kayit waru la beneen bi ci tegu nga ne naa fexe ba suma jabar ñëw ñu seetaandandoor match Sénégal loolu nga wax man nandite la aw ma justification wala leeral bu may joxe mais man du ma takk jabar ju ma mënta gisee fa laay yem tout ko suma jabar ñëw na wala ñëwul dinaa ko gisam du ma ko gis day umpe mais xam naa ne daal takk gi moom da ngeen ko compter moom buy mat 10 mois moom sëñ bi day génte par la force moom te est-ce que du ma ko tuddee my bestie est-ce que man non sérieux su ma amee doom ni est-ce que du ma ko tuddee my bestie non duma tontu duma la leeralal pour di justifier sa naan non suma jabar ñëw na mu ngi nii mu ngi ne le takkuma ko woon pour wane ko dama ko takk because I love her suma jabar de sénégalais la
fekk neen ko ci biiri mbokkam teral ko même buy benn dërëm te waxtu bu ko neex waaxu Sénégal ñu teral ko mu duggaat avion dem yow Ajaratu Rokhaya Fall fexeel ba yàlla teral la góor gu la xool ne bëgg naa la ba yóbbu teraanga sa kër yaay wala sa kër pap dafa am yoo xam ne waru la bu ci wax sa gàcce la jigéen nga yow mën nga wax ak nit ki saaga ko mais pas sa moromu jigéen waaye bu soobee yàlla incha allah di nga xam ne lépp dëgg la de maa ngi leen di ziar bu baax nag di leen wax dig daje bala 11 incha allah yow Rokhaya Fall di leen di jeudi dinañ gisante incha allah ci dara amul rek taxawal na ma da ngay dul yónnee lu ko gën a rëy bye bye my best jërëjëf ci cadeau yi gis naa ko yal na la yàlla fay you know Allah ci cadeau yi moom situation bi mu nekk nii moom c'est mélangé Donald Trump na jéem a xurum Trump mu jox ko kayit bu ko defee muy déplacé yàlla rek a fi nekk ragal yëpp yàlla la barki Seydina Mouhamed bu dee ragal naa paa bi yàlla bu ma yeewu suba. gars yi tapoter leen live bi waaye tapoter leen live bi rek leen écran bi s'il vous plaît. du yàlla du yonent kii su mën